الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الهداة التقاة وعلى من تبعهم بالإيمان والإسلام والإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. mbokk jullit yi borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran ne képp ku topp yàlla ak yonentam bi kooku texe na texe gu rëy texe na texe gu màgg. texe fan daf koo joyal ñu xam ne kon texe àdduna ak àllaaxira yoonu texe àdduna ak àllaaxira mooy topp yàlla topp yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. yow mi am xel ñu ne la toppil yàlla toppil yonentam bi doo ci déggee mukk ne damay jóg dem barab sàngam ngir topp yonentu falaa koy fekk wala ngir topp yàlla falaa koy fekk. rawat na bii kàddu gi di dal ci sa kaw booba yonentu wuy jëne borom loolu dund yàlla kon toppil yàlla mooy lan jàngil alquraanam ji fekk fi ay bëgg-bëggam fekk fi ay ndigalam nga jëfee ko fekk fi ay tereem yépp nga wattandiku ko. toppil yonent bi mooy xamal jàngil xamal kan mooy sab yonentu sallallahu alayhi wa sallam nga roy ko jéem a mel ni moom jéem a jikkoo ay jikkoom yu màgg yu tedd sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ay jikkoom buñ ko bëggee xam sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dañ koo laaj jikko yonent bi mu ne kaana xuluqahul qur'an. xadis boobu di xadis bu siiw waaye ñu bari am ci jafe-jafe ndax kaana xuluqahul qur'ana wala kaana xuluqahul qur'anu te li wér mooy kaana xuluqahul qur'an. maanaam sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha nee na boo bëggee xam ay jikkoom mooy alquranul karim. ndigal looy jàng ci alquran yàlla di ko digle yonent bi daf doon jëfee ndigal yooyu. lu yàlla di bañ lu mu tere ci alquran yonent da koo sore woon sallallahu alayhi wa sallam. xéewal bu yàlla di digee ëllëg yawmal qiyaamati wala fii ci àdduna ka nekk ci bopp xéwal googa ka ca ëppale ñëpp jiitu te ñëpp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbugal mu alquran di tëkkoo di ko dig aw nit ka ko gën a sori gën caa mujj ndax wat ndi ko na lépp la koy waral mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon ay jikko ma ngi noonu mooy alquran. góor-góorlu ci jëfee ndigali alquran daw ay tereem. mboolem xissa yi alquran di nettali di wax ay nit ñu baax ak jëf yu rëy yuñ jëfoon taxawaay yu am solo yuñ taxawoon nga jéem a góorgóorlu roy leen mel ni ñoom. waaye xissa yi alquran nettali di wax ay nit ñu bon ay kàccoor ay mooykat yàlla ak ñu yàlla mbugal nga jéem a sori seeni melokaan jéem a sori seeni jikko. loolu boo ko defee rek mooy yaa ngi roy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal. waaye yow jullit ak xaal boo mën a toll nag nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mooy sa royukaay
yonent bi yàlla dogal na mu gane àdduna ci ñaari waajur ñu xam ci barab bu ñu xam di màgg ci biir aw nit ñu xam ko xam ay jikkoom ba borom bi tànn ko yónni ko ci nit ak jinne mu doon yonent bi tëj buntam nubuwa ba ilaa yawmi diin waaye alhamdulillah ña fekkee woon jamono jooju xam ko jàngal nañ ñu ay jikkoom jàngal nañ ñu ay melokaanam moom ci boppam li mu wax li mu jàngale yépp leeral na ay jikkoom leeral na ay melokaanam ku ko bëgg a rey bunt bi lu ubbeeku la lu jàppandi la doomu aadama yàlla da koo bindee mu làmboo njariñ làmboo lor nit mën a lor moroomam ci aw làmmiñam man koo lor ci ay loxoom man koo lor ci ay bëtam saa booy xool nit ki léeg-léeg xool boo xam ne day métti ci moom xoolu xeeb xoolu yabeel xoolu gëdd xoolu toroxal yooyu yépp nit mën na cee lor nit mën a lor nit ci ay noppam di sàcc déglu ay xabaar yu mu bëggul mu dégg man koo lor ci ay tànkam di ko fekk wala di dem ci barabam yu mu bëggul mu dem góor-góorlu nag ba jullit ñi mucc ci say lor loolu boo ko defee rek yaa ngi jikko yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dënkoon na ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi dëgg-dëgg jullit mooy ki góor-góorlu ba jullit ñi mucc ci ay lor mu tudd ñaari cër yi dàq lor ñaari cër yi ëpp li ñu lor muy aw làmmiñ muy ay loxo nit ñi li ñu lorante ci làmmiñ li ñuy waxante di ko jëwante di ko xastante di ko yàqante der di ko tuumalante am ñoo xam ne seen métier bu dee mooy tas xabaar li xew ci jamono ji li ñuy lor nit ñi ci seeni làmmiñ di ko lor nit ñi ci seeni xalima jéggi na dayo tooñ yi ëpp na te jullit bi daa waroon a góorgóorlu fekk ay loram bu mu ko jëmee ci benn mbindeef ci mbindeefi yàlla kon bokk na ci jikkoo jikko yonent bi fexe ba say lor daal nga téye ko ba kenn du loro ci yow li nga làmboo ci njariñ nga jariñ ci nit ñi jariñ ci jaamu yàlla yi se kem kattan te séentu ci fayu yàlla subhanahu wa taala waaye yow borom kër gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom kër la woon yilif ay soxna ak i doom ay sët ay mindaan lu ne nekk ci biir këram ay xayawaan ak lu ne nekk ci biir kër gi naka la daan jëflante ak ñoom kër ñaare kañ fa gën a yàq gën ko faa xeet xëy na mooy mindaan ma wala jàmba Sayyiduna Anas ibnu Malik wax ci xadis bu wér ne man day liggéeyal naa yonent bi fukki at nekk ak moom ci biir këram di yenn di fanaan yor lu bari ci mbiri kër gi bu la neexee di bëgg néegam di jaamam di mindaanam di léppam waaye fukki at yi sallallahu alayhi wa sallam musul maa wax benn bés lu tax nga def nangam lu la tee def nangam lu tax defoo nangam baat yi musuma koo dégg ci moom musuma koo gis mu yëkkati kàddu gu dëgër jëmee ci kenn waaye loolu Anas xam ci moom xabaar ko waa këram ay mbokkam yëpp loolu la ñu xam ci moom bu dee ay bàyyi taxam xam nañ ne seen doom ji gisuñ ci moom benn safaan benn jikko buñ koy xeebe ay magam ak rakkam xam nañ ne seen bokk nii léppam askay lañ ci mën a wax waaye waa këram ay soxnaam xam nañ ne borom kër gi nii boo xam ne amul borom kër bu ko mën a gën ci kaw suuf ay saxaabaam ridwanullahi alayhim naka la daan jëflante ak ñoom kilifa yëpp war cee roy mooy ku amoon ñeewante ku laabiir la woon jàngalekat boo xam ne ku mën a jàngale ku am yéene bu rëy ci ña muy jàngal saxaaba yi nee na sallallahu alayhi wa sallam baalut ñu dara lépp lu ñuy jariñ fii ci àdduna wala àllaaxira wax nañu ko jàngal nañu ba bu am picc naawee ñu jëlee ca xam-xam kon jàngalekat bu laabire gi yarekat bu mën a yar bu laabire gi koo xam ne na mu yéene woon aw yiw ñam doon yar nam leen doon xamalee lépp loo xam ne bu leen ko xamalee mu jariñ leen daawut ca gàttal ci genn wet waaye di ko def ci ak laabire gu mat di ko def ci ay jikko yu rafet ba ñoom ñëpp ñu bëgg ko bëgg boo xam ne yemaluñ ko ak beneen mbindeef te loolu jullit yëpp dañoo war a góorgóorlu jéem a mel noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kilifa la woon bu yilif am réew bu la neexee ndax ba mu demee Madina dafa taxawal ak état am ay soldaaram teg ay atteem di jëflante ak waa dëkk ba ak ñetti biti dëkk ba di atte xew-xew yi loolu kilifa yëpp war koo roy ci moom ci ak maandoom
ci ak jubalam ci ak ñeewanteem ak yërmandeem ak lamboo ay njariñ jëmee ci ñi mu yilif ay noonam sax day bu ñuy seede ci moom lu baax rek la ñuy wax ci moom ndax moom la ñu xam ci moom kooku mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ñu alquran joxoñ moom la alquran wax ne mooy suñu royukaay bu baax bu mat bu rafet bi jullit bu ne war a góorgóorlu jéem koo roy bu dul dara it mu mën cee am texe àdduna texe àllaaxira moo tax borom bi nañu wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima inna alhamdulillahi rabbil alamin wa salawatuhu wa taslimatuhu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin imamil muttaqin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurril mayamin amma ba'du bokki jullit yi ñi ngi sant yàlla di julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bii nga xam ne mooy royukaayu bépp jullit am njàngaleem moo gën a mat képp ku mas a jàngale ci kaw suuf diineem mooy diine ji gën a mat diine ju yàlla mas a wàccee ci kaw suuf waaye ni ko alquran joxañee ne mooy sunu royukaay nañu xamit ne yonent yi ko jiitu woon noonu la leen alquran noonu la leen borom bi joxañee woon ca seeni téere ñu doon royukaay ca seeni xeet yonent bi ci xeet bi mooy yonentu yàlla yi jiitu woon yépp ca seeni xeet yonentu yooyu nag borom bi moo leen tànn defal leen lu tudd ismatu mooy sàmm leen ba duñu wàcc aw yoon ndax ku yàlla joxoñ ne dee leen roy diw mii lu mu def leen lu mu wax leen diw moomu saa bu defee safaan day mel ni yàlla moo joxe ndigal ñëpp ne def leen safaan loolu tax yàlla du ñu joxoñ yonent yi ne ñooy seen royukaay ba noppi seetaan yonent yi ñuy defam safaan waxuma la lu xaraam waaye lu ñu sit ab yonent yàlla du ko def borom bi bàyyi ko loolu nekk diine joo xam ne nit ñi dañ ko cee war a roy moo tax yonent yàlla yépp ay tànneef lañ ci seen jamono sallallahu alayhi wa sallam nag moom mooy xatibul anbiya mooy xatibul umam mooy kilifa gi mooy kii wax ak yonent yépp mooy kii wax ak xeet yépp yonent yi kàddu yi ngeen dégg fan yi am ku ko jëmee ci ñaar ci yonentu yàlla yi mu yonentu yàlla Suleymaan yi ak yonentu yàlla Daawuda baayam alayhim assalaam kàddu la yoo xam ne boole mi jullit yi jàng am xam-xam ci lislaam bi ñu ko déggee seen xel dafa dem ca mbalit ma ca sëmba mbalit ma mooy lan mooy israiliyaat ay xabaar yu ñaaw yoo xam ne ahlul kitaab yahud yi ak nasaraan yi seeni borom xam-xam ñoo ko sos wax ko ci ay yonent loolu bari na yenn yi sax dugg na ci biir téere yi jullit yi ay nett yu jéggi dayoo léeg-léeg am na ko nett li jëm ci yonentu waaye na wóor ñëpp ne loola du ay xabaar yu dëgg du ay xabaar yu wér lépp lu la nit wax muy lu ñaaw jëm ci yonentu wala ak manqué alquran weddi na loolu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam weddi na loolu sa pas-pas yow jullit bi dafa war a weddi loolu waroo cee sikk sàkk waroo cee waxaat waaye kàddu yi ngeen dégg nag dafa bokkul sax nag ci israiliyaat yi banu israil wax nañ wax ju ñaaw dina ci Daawuda ci Luuta ci Noox ak yonent yu bari waaye kàddu yooyu ngeen dégg kooku wax ko ak ni mu ko waxee loolu ci boppam la bàyyi ko moom wala moo xam fu mu ko jëlee waaye nekkul ci téere yi de waxuma ci téere yi jullit ñi waaye boo delloo ci ahlul kitaab seeni téere lañ bind doo ko fa fekk kàddu yu suufe la yoo xam ne yonent yi ëppante nañoo loolu kàddu la yoo xam ne waxuma génn ci làmmiñ waaye tàbbi ci nopp jullit rek ëpp na ndax dëgg-dëgg yonent yàlla yi am na beneen wàccuwaay bu ñu yeyoo bu bokkul ak di leen melal ci yenn melokaan yu suufe yi moo tax nag nit lu mu am ci xam-xam ci man-man lu ay jëfam rëy rëy lu mu baax lu mu màgg bu juumee na ñëpp xam ne kii dafa juum waaye Sénégal li fi xaw nit day wax juumte lu rëy bu ne weng na ay nit taxaw doogu ci ne juumul li mu wax mooy dëgg rawat na juumte loo xam ne boo ko faxee mën na laa génnee ci diine bi la gën a rëy loolu sax léeg-léeg nit juum ba xam ne juum na mu dellu gannaaw di tuuba ko jéggulu ay nit taxaw ne ko mukk nag la nga waxoon a wér juumoo
moo tax réew mi dëgg-dëgg war nañoo jàngaat lan mooy laabire di waxante dëgg ngir yàlla di ànd ci dëgg di waxante dëgg ni ñu ko alquran sante bokk ñi nga xam ne gëm nañ yàlla tey jëf ju baax wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabri mbokki jullit yi ñu ngi jeexalee di fàttali suñu bopp di leen fàttali ragal yàlla di leen fàttali suñu bopp bari julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari tudd yàlla ala bi dikrillahi tatma'innul qulub ni ko alquran waxee tudd yàlla mooy li laabal xol yi mooy li koy setal mooy li xëcc xol yi jëmee ci pay borom bi subhanahu wa taala allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammad warham sayyidina muhammadan wa ala sayyidina muhammadin wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammad kama sallayta wa rahimta wa barakta ala sayyidina ibrahim wa ala ali sayyidina ibrahim fil alamin innaka hamidun majid salatan tunajjina biha min jami' al ahwali wal afat salatan taqdi lana biha jami' al hajat salatan tutahhiruna biha min jami' as sayyi'at salatan tarfa'una biha 'indaka a'la ad darajat salatan tuballighuna biha aqsa al ghayat min jami' al khairat fil hayat wa ba'da al mamat aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin.